Je fais en fait une petite synthèse pour dire bi ñu ñëwee ak nawet bi war a song ci lañ wax ni xam nañu problème mu inondation yi ci biir Thiès Nord. Je précise bien pour ñi nga xam ni liggéey nañu ensemble que depuis l'année 2017 ci def naa ay présentation pour wax ni lan mooy problème mu inondation yi ci biir commune Thiès Nord. Et boobu xalaatu moo ni bis dina ñëw ma toog ci mairie mais c'était par li nga xam ni porter benn intérêt ci li nga xam ne mooy jafe-jafe suñu askan moo waraloon ñu def tuuru Thiès yëpp commune ville bi pour wax problème ndox yëpp inondation lan mooy jafe-jafe loolu benn la. ñaareel bi li ñu wax mooy ci comment on a voulu faire, on a voulu anticiper, apporter les réponses aussi bien sur toutes ces préoccupations nga xam ne dafa relever ci les compétences transférées. Sur l'état civil mooy juddu am këyit ñëpp xam nañ ni jafe-jafe la ci Sénégal ba mu daj jafe-jafe la ci biir commune Thiès Nord bi réponse yi ñu ciy indi bokk na ci indi centre secondaire d'état civil ci quartier yi nga xamante ni bii daanaka ñoo ëpp population ci Thiès te amuñu taxawaay boobu moo tax dañuy mettre en place un centre secondaire d'état civil ca Madina Fall mu polariser Diassap Madina Fall Kër Issa Kër Modou Ndiaye Kër Mbaye Dia mu dajale leen bokk na ci li ñu bëgg ma xamal ko ñëpp et c'est l'occasion pour dire à la presse nañu dimbali sur la partie environnement ak sur la gestion des équipements publics parce que ñun municipalité yëpp on a ce problème là dañuy dagg def lotissement je précise bien Thiès Nord amul benn lotissement bu ñu fi def bu ñu fexee ba léegi te bu ñu koy def on le fera avec la plus grande transparence bu ñu dem ba war ciy dugg on le fera avec la plus grande transparence mais ce qu'on a constaté mooy dañuy def lotissement les règles boo jëlee lotissement les règles mooy lii 70% habitation la 15% voirie la 15% équipement public la équipement public mooy poste de santé école place publique terrain de football terrain de basket wala yoo xam ne askan bi dañ fay mën a daje bokk ko moomeel mu nekk seen moomeel mais bu ngeen duggee ci quartier yi li nekkoon ay équipement public ay samba booy rocceekuwaat nañu dagg ko def ko ay dëkkuwaay mais li ñuy wax mooy nañ ñu bàyyil suñuy équipement public